jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Rewmi Media TV sitting taatu neen maanaam ab manifestation boo xam ne dañ ko waroon a def te kenn sol dara féministes yi nga xam ne ñoom ñoo waroon abal boobu leen manifestation procureur rek la seeni mbir nekk ci loxoom. brigade des mœurs de Dakar daan lay boucler boobu leen enquête ci mbirum sitting taatu neen bi ñu waroon a def waroon koo amal ay féministes waroon ko amal ci réewum Sénégal information yi nga xam seen web daan na koy joxe ñi nga xam leen daal dossier bi daan nañ koy jébal parquet bi ginnaaw bi nga xamee ni enquêteurs yi daan nañu diglu Mame Matar Gueye Jamra moom mii mu daal di confirmer à plein thème ngir promotion de nudisme ak ci ñetti jigéen ñi nga xam ne ñoom ñi ñoo signé woon boobu le mbir ngir doon laaj ab demande d'autorisation ci mbirum sit-in boo xam ne dañ ko waroon amal le 31 décembre ngir war a def taatu neen def ab manifestation kon ñoo ñi daal seeni mbir nag jamono ji mi ngi nekk ci loxoy procureur. Plainte de Maître Moussa Diop le mandataire de parti And Gor yi jot na déféré par la sécurité urbaine. Sécurité urbaine du commissariat central de Dakar daan nay procédé mardi 4 février arrestation bu mandataire bi nga xam ni moo nekk ci parti politique bii di And Gor yi jot na. ci dernière élection yi ñu mujj a génn moom Boubacar Camara daan nañ koy yóbbu ci yoon ki def loolu yi du kenn ku dul Maître Moussa Diop li mu koy toppee nag mooy abus de confiance ci instruction boo xam ne procureur de la République daf ko daal di joxe moom Maître Camara daan nañ koy déféré ca parquet ñi def loolu nag di kenn ku dul ndawi Ismaïla Goudiaby information yi nga xam seen daan na koy joxle ci ak fàttali nag ki nga xam ne moo di mandataire bu parti AG jot na moom mii nag daal dafa rek empêché woon ki nga xam ne moo Maître Moussa Diop ngir mu mën a bokk ci élection législative yi ñu génn yu 2024 yii ci ginnaaw ba nag moom mii daal ci ak fàttali moom la ñu dénkoon nag ngir mu daal di yóbbu dossier boobee bu candidature bu Maître Moussa Diop moom Boubacar Camara nag daal mujjul woon dem benn yoon rek ci direction générale des élections muy DGE comme nag ni mu ko waroon defee ak leaderam daal ginnaaw bi nga xamee nag dafa lànk rek daan ni moom mii nag daal di déposé yooyu lépp dossier loolu yi nag moo tax rek moom mii di Maître Moussa Diop daal di koy yóbbu ci yoon kon moom mii ginnaaw ba nag ñu daal di koy yóbbu ci yoon moom mi nga xam ne moo di Boubacar Camara ginnaaw bi nga xamee daal dinay daw ak dossier yu candidature Maître Moussa Diop boobee. Centre de santé de Dakar, le médecin chef vire un de ses collègues qui voulait fuir. Docteur Maïssa Ndaw moom mi daal nekkatul ci centre de santé bu Grand Dakar le 28 janvier dernier bi ñu génn le médecin chef de la sécurité sanitaire docteur Maodo Ndiaye moom mi nag daal dinay dàq ki nga xam ni moo di docteur Ndaw ginnaaw bi nga xam ne daal dafa bëgg a fuye dafa bëgg a xool li nga xam ne moo di ab session wam kon loolu yi moo tax mu daal di koy dàq ki nga xam ni nag moom la ñu wax ni moom mu faat bakkanu Cheikh Tidiane Wade daan nañ koy jàpp ca Sakal ñi def loolu nag ñoo di section de recherche le présumé martyr des gérants de multiservice Cheikh Tidiane Wade ki nga xam ne daal jàpp nañ nag moom moo faat ki nga xam ni moo doon gérer ab multiservice de Cheikh Tidiane Wade daal di koy fekk nañu daal di koy faat daal di koy rend ca Fass Ngom ca Saint-Louis kooku ne daal nañ koy jàpp ca Sakal ñi def loolu nag ñooy ay éléments yu section recherche li nga xam ne loolu lii la Libération xamle ba tey lu si naat bi xam ne Cheikh Tidiane Wade moom mi daal dimanche bii nag lañ ko mujjee woon a gis rek ginnaaw ba ñu daal di gis ab kooram daal di koy transporter ca Dakar daal di def nag li nga xam ne moo di ab autopsie ngir wane daal moom mii kon dañoo faat li nga xam ne moo di bakkanam ONG bii di wéy tur ADHA ñoom ñi ngi woote daal ngir ñu amal nag ay action yu gaaw loolu ngir indiwaat ay sénégalais yoo xam ni dañoo bloqué ci diggante Niger ak Algérie ci ab communiqué boo xam ne ñu ngi ko def adresse Dakaractu ONG ADHA di action pour les droits humains et l'amitié ñoom ñu ne daal ñu ngi wax ab tiitaange boo xam ne am nañ ko ci 81 sénégalais yoo xam ni dañu leen a génnee ci Algérie ñoom ñi nag daal ñu ngi wax ci engagement bi nga xam ne am nañ ko ngir défendre ay droits fondamentaux yoo xam ne nag organisation bii ñi nga xam ne daal situation yi jamono ji foo ko takk weesu na ko actuellement kon jamono ji daal ñu wax ne ñoom ñi ngi ci ab camp de l'organisation internationale pour les migrations di OIM fële ca Niger kon ñoom ñi daal ñu ngi wax ne nag zone boobee daal ñu ngi nekk ci zone désertique bi ñoom jege lool frontière Algérie kon ñoom ñi ngi wax ni ba tey yooyu leen di daal jamono ji dañoo nekk ci ay conditions yu doy waar loolu yi moo tax kon ñu daal di bëgg nit ñooñee ñu daal leen di indiwaat ñu daal di ñibbisiwaat ci seenum réew nu mu gën a gaawee dugg ci biir kër yaayu Ousmane Sonko ki nga xam ne moo ko defoon nag daal nañ jàpp keneen comme ci àndaloon Ndiaye la yuyoo moom mii nag ginnaaw bi nga xam ne daal nay dugg ci biir kër Ousmane Sonko di saaga ak menacé njabootu famille bu Ousmane Sonko ca Ziguinchor moom mii nag daal amoon na ab complice boo xam ne moom la àndaloon loolu yi observateur moom moo ko daal di xamle ginnaaw ba nag mi ki nga xam ne moom la àndaloon mi ngi wuyoo ci turu AC moom mii nag ba tey source boobu moom moo xam ne li ni mel mi ngi wax nag daal nañ koy jàpp moom tamit jamono bi nga xam ne mbir mi ngi am ma nga woon ci yooyu lépp bërëb Ndiaye nag ak moom mi daal nañ leen déféré ci parquet bu Ziguinchor suba ci mercredi bi incha allah ci jamono ji kon ñi ngi en garde à vue ci mboomee nag kon ñi ngi fàttali rek kooku di Ndiaye ma ngay liggéeyee fële ca Ecotra ginnaaw bi nga xam sax ñu ngi koy jàpp ab oto la yoroon boo xam ni ab 4x4 la double cabinet boo xam ne entreprise bi di Ecotra ñoom ñoo ko moom
waaye moom daal jamono bi nga xamee ne def na jéye jooyee daal nañ koy teg loxo kon ngir daal di koy yóbbu ca yoon ginnaaw bi nga xamee ne sax moom xam le ne daal jamono bi muy def loolu rek dafa màndi woon ba tax na sax muy xam ne mi ngi réccu bu baax a baax li nga xam ne def na ko jëmale ko ci njabootu Ousmane Sonko ba tey moom mi sax mi ngi avoué daal moom nag mosul bëgg rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye daal jamono ji nga xam ne nag mi ngi def li mu doon def noonu moom ak màndi kese moo tax moom daal di koy def koo xam ne sax frère am la nekk ca France moom mii nag mi ngi fàttali ne daal bi mu yëgee boobu leen mbir dafa am ak jaaxle loolu ñoom ñëpp jaaxle ndax daal ñoom ñii nag Ousmane Sonko lañu àndal te famille lañ boo xam ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko loolu yi moo tax kon mbir ma daal di koy jaaxal lool ginnaaw bi nga xamee ni daat nañuy dal ci kaw kër Ousmane Sonko mu yëg ni kon frère am moom moo def lu ni mel ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Rewmi Média TV di leen ñaan ngir abonné suñu chaîne YouTube